بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ni di ziar baax baax kon ñu ñëw tey ci xutba bi njëkk ci wala bii moom indiwoon nañ ko kon xutba ñaareel bi la ci àjjuma yi ñaareel ji ci weeru safar kon incha allah tey ci lañuy ñëw nga bàyyi xel ne nag kiy taalif moom dafa bokk ci yoonu murit nekk ab murit te safar dañ cay def màggal te màggal nekk lu ràññi ko lool ci réew mi te ka ko symboliser moo sos yoonu murit loolu tax xutbaam bi daanaka rek day aju ci ki sos yoon woow yi ñu xame ko noonu kon alxutbatu li mooy xutba ba athaniyatu ba aji ñaareel li mooy xutbam ñaareel bi ci ajjumay ñaareeli safar alhamdu mboolem cant yi lillaahi aji sax la ñeel yàlla allazi yàlla ma nga xam ne sharafa teral na haazihil masaajida yi la jàkka wastafaha te mu tànn ko kama sharafa ni mu terale haazihil ummata wile xeet bi xaatimil ambiyaa yi ci ki tëj ci yonente yi wala ki mujj ci yonente yi wa mustafaha te muy ku ñu tànnam nee na cant yépp ñeel na yàlla mi nga xam ne moom moo teral jàkka yi ba pare tànn ko def ko muy néegi yàlla ci kaw suuf yàlla moom bu doon wàcc ci kaw suuf ab daluwaayam jàkka lay doon kon suñ borom ci boppam moo teral jàkka yi ndax moo ne jàkka yi moom suñ borom moo ko moom kenn moomu ko da ngay dégg sax ñu naan jàkkay diw ak jàkkay diw ak jàkkay diw ngir ñu mën a xam rek waaw ngir xàmme waaye jàkk yi moom yépp yàllaa ko moom ba pare moom moo ko tànnal boppam def ko muy bërëb yi gën a tedd ci kaw suuf moom ngay jàng mu naan wa annal masajida lillaahi jàkk yi moom yàlla rekk a ko moom kon falaa tad'u ma'allaahi ahada kon cant ñeen na yàlla mi nga xam ne moo teral jàkk yi ba pare moo ko tànn suñ boroom moom mi nga xam ne moo teral xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ki mujj ci ñoom ba pare tànn ko mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent yi yonent bi mooy ki ci mujj moo tëj nubuwa gi te suñ borom ci boppam subhaanahu wa taala moo ko tànn moo tax sax nga di ko dégg ñu di ko wooyee Mustafa da ngay gis ci alquran suñ borom di wax ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin loolu jàng nañ ko wasalaatu mu ne dolleeg teral wasalaamu ak dolleeg musal ala sayidina yàlla nekk sunu sang muhammadin te mooy muhammad as-saadiqi kay aji dëggu fil feene ca jëf ja wal kalaami ak wax ja wa rasulihi tey ndawam al mabuusi ka di kuñ yónni min rabbi mu tukkee ca buur ba assalaami kadib jàmmalaa kon daa'iyan muy aji woote ila ridwaani jëm ca ngërëm wasalaami ak jàmm alayhi yàlla nekk ci moom ala alihi ak cay ñoñom wa ashaabihi ak i saxaabaam afdalu salaati ngeen gi doolee teral wasalaami ak dooli musal gannaaw ba mu santee yàlla nag mu ne ñi ngi julli tey sëlmal ci ki nga xam ne mooy sunu sang ki nga xam ne mooy Muhammad ki aji dëggu ci waxam ak ci jëfam ab yónnente moom dafay dëggu ci wax dëggu ci jëf du fen du wor du nëbb dëgg loolu dafa bokkoon ci yi nga xam ne mënta am ci ab yónnente bokkoon ya war ca ñoom muy dëgg ak kóolute ak jotal la leen suñu borom subhaanahu wa taala yónni ab yónnente moom mënta jàdd aw yoon ndax bu jàddew yoon rek yoon wooyee mu jàdd foofee mu jaar day daal di nekku yoon moo tax ab yónnente du jàdd yoon du ci wax du ci jëf kon
yal na yàlla dolli salaatu wasalaam ci moom moom mi nga xam ne mooy Muhammad te mooy aji dëggu ji ci wax ak jëf tey ndawal suñu borom mi nga xam ne suñu borom ci boppam moo ko yónni mu jóge ci moom mu ñëw nag di woote ci jëme ci jëme ci luy maye ngërëmal yàlla jëme ci jàmm nee na yal na yàlla dolli salaatu wasalaam ci moom nag ak waa këram ak i saxaabaam amma ba'du daal gannaaw julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant yàlla gële ko jiitu fa yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi inna allaha naka yàlla subhanahu tudd na ak sellam wa ta'ala te kawe na laa yazaalu du dañ bi mannihi ci xéewalam wa fadlihi ak ngëneelam yu qayyidu di prépareel wala di dogal lil islaami ñeel islaam daa imatan ci lu ba faw ci lu sax shir zimatan mbooloo mu néew minal muxlisiina ci way sellal ñi nga xam ne yasbutuuna dañuy sax alal manhaji ca yoon wa alxawimi way aji jub wa taalimi ak xamle ga asanii ga aji yëkkatiku alxakimi ja aji xereñ nee na gannaaw ba mu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama sunu borom kat dafa baaxoo ci xéewalam ak ngëneelam di waajalal lislaam ak di ko prépareel ak di dogal toujours rek mbooloo moo xam ne ñu sell lañuy doon sellal seen borom subhanahu wa taala gëm ko nga xam ne dañuy sax ci yoon wu jub wa muy yoonu siraatal mustaqim dañ cay tegu nga xam ne yasbutuuna dañuy sax alal manhaji ca yoon wa alqawim ji jub ñoom ci seen jëmmi bopp dañuy tegu ca yoon wa ba pare wëlbati ko it nag di xamle xamle goo xam ne xamle gu mucc ayib la mooy li mu ne asani yil xakim asani mooy xamle goo xam ne gu yëkkatiku la waaye ku xereñ la da nga gis baatub yu qayyidu ñu firee ko di waajal wala préparer wala dogal parce que qayyada taq yu qayyidu taqyid day firi hayya bi firi waajal na préparer na di firi it qaddara bi firi dogal na maanaam moom benn la moom ngay jàng ci alquran mu naan wa qayyadna lahum quranaa fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma xalfahum ca suuratu Fussilat bu ma jumut Shirzima moom it jàng nga ko ci alquran ca suuratu Namli suñ borom di wax naan inna haulaai la shirzimatun qalilun dañ koy wax ci mbooloo dañ koy wax jublu ci mbooloo dañ ciy wax it di ci jublu mbooloo mu bariwul waaw jamaahatun qalila mbooloo mu néew kon da ci am benn baat yoo xam ne moom day xaw a luxaa di ko seppi di génnee da ciy baax rawatina sax bañ ñëwee ci alquran loolu dana tax maanaam xutba yi maîtriser ko dana tax a maîtriser alquran ndax baat yu bëree bëri da koy tibbee ci alquran te luñ ci yàlla defal tawfeex rek buñ ci yeggee incha allah buñ ko fàttewut danañ ko indi fam ñëw ci alquran kon lim bëgg a wax rek mooy gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moom dafa baaxoo ci xéewalam ak ngëneelam di waajal ay gaa yu baax ay mbooloo yoo xam ne ñu sellal lañ ci lislaam nga xam ne buñ ñëwee dañuy tegu ca yoon wa ba pare di xamle yoon woowee ci kaw loolu nag fa azhara mu daal di feeñal li haza diini ñeel jile diine aayatan ab kiimtaan min aayatillahi ci kiimaani yàlla yi allasi ka nga xam ne foofu moom xadimu rasuli mooy liggéeyaakonub yonente ba salaam doole tara allahu yàlla alayhi ci moom wasalam tamit doole musal al mudaafu ko di ko laafal ko di ko idaafal ismuhu aw turam ila ismihi jëm ca turam ba kas silati mu mel ni ki sila lil mawsuli ñeel mawsul as silatu wal mawsul moom ñi jàng naa ko xam nañ ko
ci wax ji lay continuer ba léegi waaye mën nañoo leeral loolu ba pare ndax gannaaw ba suñ borom moom day waajal toujours rek ñoo xam ne dañuy ñëw tegu ca yoon wa ba pare di leeral yoon wa muy lislaam xam ne dañuy mel ne ñu koy yeesal ci la feeñale nag kiimaan ci kiimaanam yi te moo di xadimu rasul nga xam ne moom daf ko tudde kiimaan ci kiimaan yàlla yi nga xam ne moom aw turam dañ ko idaafaal turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ñoom ñaar dañoo mënta ñàkk ànd lu mel ne sila ak mawsul nga xam ne mawsul moo gis rek faw mu neex naqari dana am sila boo gis rek dana am ca mawsul mu muy dellu neex naqari nag buñ nee xaadimul rasul xadimu mooy ki ñuy wax mudaaf ilayhi ar rasul mooy mudaaf mi ci boppam kañ ko idaafaal kañ ko bootal mooy xadimu mooy mudaaf ilayhi nga xam ne nee na turam muy xaadim dañ ko idaafa dañoo jël turu yonente bi idaafa ko ci aw turam moom sëriñ bi xam ne danga naan xaadimul rasul mu nekk mudaaf ak mudaaf ilayhi ki mooy mudaaf mooy kiñ boot mudaaf ilayhi mooy ki ko boot loolu it gannaaw ba dafa duutu li ñuy wax al mudaaf ilayhi looloo tax mu tuddaale it ak silla ak mawsul muy dellu ca ñuy jàng grammaire naxwu nga xam nee na kon kooku daal kiimaan la ci kiimaan yàlla yi bañ nañ ko ba aw turam sax dañ koy booleeg turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko xadimu rasul wala xaadimu rasul loolu nag moom bari na ci ay mbindam lool fu mu ko waxee ne moom abdullahi la wa xadimu rasul du dara lu may jaamub yàlla ak mbindaanum yonente bi sallallahu alayhi wa sallama alqaa'imu kaa ji taxaw bi tawjiihi ca jubale ga lil ibaadi ñeel jaam ñi ilaa taxqiiqi ibaadatillaahi jëm ci dëggal jaamu yàlla wala ci dëgg-dëggi jaamu yàlla nga xam ne taxqiiq mën na cee jublu xaqiiqa muy dëgg-dëgg wala dëggal rek ibaadatillaahi jëm ci dëgg-dëggi jaamu yàlla kama yuhibbuhu ni ku mu ko soppe wa yardaahu te mu koy gërëm waxoo te moom tariqatu rasuli mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al mutamassilatu kay aji misaalu waaw fii af'aalihi ci ay jëfam fii aqwaalihi ci ay waxam wa af'aalihi ak jëfam nee na kooku day dafa nekkoon koo xam ne dafa taxawoon temm rek ci jëmale jaam ñi ci jaamu sunu borom subhaanahu wa taala nga xam ne moom moo ñëwee du la joxañ boppam waaye dalay joxañ sunu borom subhaanahu wa taala nga xam ne kon dafa taxawoon ci jaam ñëpp daal mu orienté leen jëmale leen ci jaamu sunu borom dëgg-dëgg ni ko sunu borom bëggee ni ko gërëmee ñuy jaamoo noonu sunu borom subhaanahu wa taala te mooy li ñuy jaamu yàlla ñu def ko ci ak sell te dëppale kook ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sax mu naan la moom mooy yoonu yonent bi nga xam ne rek dafa misaaloo dëggoo ci ay waxam ak i jëfam maanaa yoonu sunu borom moom mooy yoonu yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam li xaw de ngir waxam ja taxaalaa kawe na wa in tutii'uuhu bu leen toppee yonent bi tahtadoo da ngeen gindiku da ngeen jub kon la muy tekki rek mooy kon ku topp yonent bi rek li muy tekki mooy topp nga yàlla kon yoonu yonent bi moom wala kon yoonu yonent bi moom du dara lu may yoonu yàlla rek
anaara leeral na almahajjata yoon wa albayda way aji weex mën naa amee maxnaam way aji leer rek xataa saara bu mujj layluha guddeem nga ka nahaariha min niki bëccëgam nga nee na xaadimul rasul moomu nim joxeñee jaam ñi subhanahu wa taala jëme leen ci ñu topp sunu borom ci jaamu ko te bañ ko mooy noonu it na leerale yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dafa leer naññ ba mujj sax bu doon guddi la ñu ne leer na ba mel ne bëccëg waaw bu doon guddi la dafa lëndëmoon ba mel ne guddi ñu ne daal léegi leer na ba mel ne bëccëg nga xam ne soppaliku na nekk bëccëg sëriñ bi nag loolu moom daf ko wax ci ay bërëb yu bëree bëri yoo xam ne damaa xam ne bu ma ci ñëwee dana xaw a guddal wax ji waaye yow mi xutba moom mën ngaa tànn bayit ya nga xam ne li muy wax ni firnde la ca sëriñ bi waxoon na ci xasida boobu mu tuddee laysal birru waxoon ne yaakaar àjjana joo xam ne aju wut wala tënku wut ci jaamu yàlla te teg ko ci sunna si yonent bi loolu moom ak ndof la ak waru la rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati loolu moom ak waru rekk la lii mu ne rek suñ borom subhanahu wa taala wala kon lim ne maanaam sëriñ bi yoon leeral yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leer nañ ba mel ne bëccëg moom it wax na ko ci ay bërëb yu wuute laa yasiixu mu ne du jeng an ha walis ko illa haalikun dara aji alku akrama kook teral na waaw wala fii kon taxawukaay daa mel ne lii maroon naa bàyyi xel def fi kii yoon woowu yi daal nga xam ne mooy yoonu lislaam te mu leeral ko ba mu leer kenn du ca nangoo kenn du ca lànka jaar waaw jeng walis yoon wa lu may ko alku rek ku ca nangu te jaar daal mooy ko alku rek suñ borom na ci moom alku daal mooy lànk fetteelu ne du ca jaar akrama mu ne teral na moom sëriñ bi alquraan wa xamaa mu aar ximaahu kaaraangeem la wa xafazahu te mu wattuloo ko awlaadahu ay ak njabootam wa muridihi ak way toppam mooy muridi rek mu ne sëriñ bi day dafa teraloon alquraan lool ba ko daan teg ca kaw teral ñañ alquraan lool ba ku ko mokkal boo ko bindee it ko daa di mujj nekk milliardaire ca saasa gën a tedd ëpp alal ca saw askan loolu lépp di dugg ci teral alquraan ba pare aaroon ko lool ba pare wattu ko daan ko wattuloo ak njabootam ba ñëpp wattu ko ba bind ko sax seeni kaamil nekk fi am ci marché bi murit yi ko topp it mu wattuloo leen alquraan bañ wattu ko nga xam ne am na lettre sax bu mu bind moom sëriñ bi di ca soññee jàng alxuraan ak 20 isib ku ko mën sax par jour boo tàmbalee bàqara dem ba innama sabilu boo jëlee innama sabilu dem ca wala tujaadiloo bu jógee wala tujaadiloo dem naa si loolu wér na bu dema dem sax ba ne ku mënta ñàkk nga xam ne jotadi nga ba jotadi ba mu yegg ca chaque jour moom lu gàtt na nga jàng 3 isib kon teral gim teral alquran moom lu feese fees la aar gim ko aar wattuloo gim ko wattuloo ña aju ca moom rawatina ak njabootam loolu it lu feese fees la mu wax ko ci ay bërëb yu bëree bëri fa asbaxoo ñu daal di mujj bi fadlillaahi ci ngëneelal yàlla summa bi xusni tawjiihihi topp ci rafetuk joxañam lahum ñeel leen
summa bi husni tawjihihi sopp ci rafetuk orientéem wala jubaleem waaw lahum ñeel leen naahijiina di way soobu man hajahu aw yoonam fii sulookin ci ak soobu xasanin guy aji rafet nee na nim terale alquran ba pare aar ko wattuloo ko ñi ko topp ñoo ñi ko topp nag topp yoonam woowi ba mujj ci ngëneelal yàlla ak joxañ gi mu leen joxañ taw ji dañ ko firee joxañ doonte ne day firi wajjaha yu wajjihu taw ji muy jubale orienté ñu mujj nag ci rafetu joxañ gi mu leen joxañ ak ngëneelal yàlla waaw lu yàlla dogal ñu soobu yoonu sëriñ bi soobu woo xam ne soobin wu rafet la fa xafisa mu daal di wattu allahu yàlla bihim ci ñoom as sunnata sunna bu ko defee suñ borom jaare ci ñoom it ci ngëneelam wattu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wam rëddoon ñu jaar ca di ca jaarale seeni taalibe lii nag muy wax moom nga xam ne nga jàpp ne mooy cosaanal yoon wi moom mooy sëriñ bi fa mu jaaroon dafa jaarloo mag ñi ñu jaar fa ñooña it war faa jaarale seeni taalibe muy wéy wala yazal du dañ yazharu di feeñ fiihim ci ñoom ulama u boroomi xam-xam mu xaqiqoona yooyu dëggu taxaraja ñoo xam ne génn na ala aydihim ci seeni loxo nujumun ay bidiw wa masaabihu aji ak i làmp man tabihahum ku leen topp laay dilu du réer wala isxaate du texee di mu ne dañu nag ba nii ay boroomi xam-xam di génn ci ñoom taalibe yooyu te lépp ma nga sosoo rek ca defarug sëriñ ba mooy xusnu tawjih ba mu waxoon ak ngëneelal yàlla dañu di génn ci ñoom di feeñ ci ñoom ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñu dëggu lañ nga xam ne ci seeni loxo lañ génne nekk ay biddiw nekk ay làmp yuy leeral xam ne képp ku leen topp rek doo réer te doo texee di loolu day moom lu wér-wér la jazaahum yàlla na leen fay allahu yàlla xam naa walis ñun waxanil ummati wali ak walis xeet wi al islaamiyati gay ko jóg lislaam xayral jazaay ngeen gi ak fay amin yàlla na leen ñu yàlla fayal te fayal leen xeet wi ngën gi ak pay yàlla na yàlla nangu ñaan ko gi yaxfirullahu lana walakum yàlla ñu sun borom jéggal te jéggal leen kon loolu mooy xutbab ñaareel bi ci ajjumay ñaareel yi ci weeru safar lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu